zo bi neex na de ak di xasaa man moom yàllaay kese waaw yow c'est comme ni nga ànd ak dara man dama ànd ak dara da ngay ñaan mais boo duggee foofu day xaw a doy waar loo nga wax loolu fii ku gis muy dund ci àdduna yàlla àndal waxee ma domaine boobu mais foo denc yàlla sànq waaw mais dama ni ànduma ak kenn fii xasaa di waxee laa tontoo ndax dama ni nii di ko jéem a yéem nii laa def di ko jéem a jaaxal mu ne ma lii lan la man ko ànd du dara yéem na rek laa ci jublu mais waxuma ko tey yàlla lu tax mun leen juboo ci moom la de franchement ci kan la ci moom la de seede jàll wala seede téléphone kan moom mooy woo dama nekk émission ci moom la de wax dëgg yàlla mbokki mi ngi waaw noonu nday mi ñuy woo lu daas nday nday waaw saan nday de xam naa ne nday na fi mu ne nii miin na waaw nday miin na ah gan la non nday miin na nday def ko neex yow tey ñu lay woo suba ba léegi nga toog fi nga toog rek jàpp sa ñaam ah ndey bi noonu Bamba mi nga xam ne ci ay jàng la jógee moo def la bëgg a defal ay ñaan bu xool ñaan nu mu doon ndeysaan macha allah ñëwal kaay wuyu si gisul nii toog toogal foofu ci aussi mën nga waaw mën na toog de mën na toog de duñ ko bañ de fusal yow doo def ndànk lan la jigéen dañ koy kon day ñëwal nii mu ñëw nii non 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 mën na toog nii xoolal wallaahi mën na day toog ñëw xoolal ba day xoolal day day non day wuy leen ma wax leen fan lay toog mu toog fii lay toog day gaañ yi day gaañ maa koy ñaanal de waaw mais maa ñaan kat mais na kenn yow wax bàyyi ndey doomu jàmbur la jërëjëf ndey xoolal bismillah yàlla boo torox nangu leen ñaan baax na amagoo jëkkër de ah nday nee na ba xam amagoo jëkkër day du wax ay yi nga jaxasee ba tiital waaw lan moo tax yow nga kii ñaanal la rek te kii ñaanalu la ñaan yi kii amul lum ñaan lay doon déedéet nday ñaan yi ñaan lay doon ñëwal mu ñaanal kii amul lum ñaan waaw bàyyi mu ñaanal ko ndey kii daa amee gaaf de ah ndey mii day du ma ko ñaanalaat sax xoolal xaadim ñëw du ñaanal ñaanal nday aja nangu leen ñaan wa tawbatan say fi diin yàlla jërëjëf nday kan moo doon ñaanal fii Fadel nday Fadel ma kontaan benn affaire Fadel Bamba bi daam fu ma ko gis sànq ay ca kon demal ci baax rek gis xoolal lu mu la wax ci man nag dëgg moom la zone ñoo ànd. dëgg la ma gis ko foo xam ni. kaay ci douze. kaay 2 heures de temps def na ko si douze. Fadel dimbali ma demal non loolu muy wax man maa ko tegal sama bopp day yàq der gis day naa yàq der nday waaw yow day yàq der kii nii la mel nii la mel de wax na la dëgg nekkul si douze bi sax. mais li nga xam ne lu raasa la ko wax te lu raasa daa ñëw tombé ak may génn ci douche bi non. nday dama ko bëgg a ñaanalaat mais xam naa balaa émission bi incha allah yaay woon ci man waaw waaw di la wax ni grand bu naas nga wax dëgg yàlla yaa ngi def lu am solo mooy li ma la wax sànq ne la kontaan nañ ci tànn Ndeye yegsi na. nday comme ak ça nit nga koo xamante ni yàlla na yàlla sàmm ko yow la parce que espace bi yaatu na mënoon waaye yéen ñaan mais xanaa xamoo abima gën a yee fi ngeen day fi muy génnee la nday bu doon génnee nii sax mën a toog nii toogal ni mais nday fi muy génnee nday di nee na mu ñëw doom day puusal. man ngaa def ni Bamba kon Ladzo tàggool tàggatoo Ladzo ay ca nday nekkal ci man te yàlla. ci man la faral ci yow kay. la bul mer waaye bu mel. sama jàllaa bi moo di mu xotteeku Salam mais moi au moins jàllale laa def ñëw taxaw mooy man day gisee tànnul dafa ñëw rek jubal si man. kii di jàppale supporters yi ñu tëj ca waaye Maroc yëre Sénégal mais xasaa nag yaa ay xasaa yaa yeewu xoolal xasaa fi mu dugal da koy téye comme ni mu la pare woon nag. tere lekk tere man dinañ téye suñu doomi réew fële ma nekk fi di xàppi fu jigéen ne daraas ma ne ko kaay naan daraas déet man nekkuma ci réew mi pour loolu wallahi ndeysaan man dama fi nekkal doomi réew mi bu mag ndeysaan daa war. xaadim ngir yàlla waaye xaadim bu ma déranger waaye waaw njëkk a fecc taxatu mu jéegéew mais nag kaawal kan moo yow waxoo woon ni Sénégal nga tal waaw mais nag gaa ma xamal la dijee loo xam la boo nekkee cim réew waaw ñu jàpp say doomi réew waaw amaana tey lii gisuñu ko waaw bu ne du ma ko naan ndax newuñu fi demal tax da nga war a naan naanaa leen loolu mooy yóbbaale moo tax nga jëlaale leen kon jël bi ngay jël nday du soo jël yow kase waaw damay jëlaale leen si di leen ñaanal nag si nday ana loxo bi teg ko ko. ndey teg ko ko.
man de nday mii. man de nday mii yomb na de ah. jërëjëf Xassa. Ndeye Bala. am nañ baax wallaay ma kii. bàyyi ma. Papa Mbaye. Ndeye amul lu def. Papa bu def nii Papa bu def nii. wax Ndeye loo def nii yàq nga xaritoo de. xol bee jeex de muy yéen. Ndeye ngay def nii. yow Ndeye ngi def. Ndeye bu ko topp kii xol bee jeex ni karaw Aba. Ndeye kaay Ndeye. Ndeye. jërë ngeen jëf kontaan ci yéen. ngeen émission bi. bu jeex ma lay rey. mais si émission bi dina jeex tey. problème bi nag foofu la. amul destination de. kii yaa man. kii yaa foo ne. ah. Lat Zo ngi nii. xaaral ma jox la Xassa. kii yaa man la. kii yaa mel na. kii yaa bi mu ragal. ah kii yaa. waaw. allo. oui allo. yow lii kenn du ko bettee nit yow it. ah ci émission lañ ne. waaw. Lat Zo. mais moom mu ngi foofu si émission bi Lat Zo. waaw mi ngi nii toog. xanaa lu raas la. léegi lan moo tax mu ñëw te tàggu ma. tegal mi ko. xanaa lu raas la. Lat mën nga wax sa micro rek. kii yaa temps daa dal de ji la la ni. nee na kii yaa daa dal kii yaa la di. déglu. allo. allo oui. yow lu tax nga ñëw si émission bi te tàggoo ma. waaw bu may génn fekk na nga tëdd. tëdd jàmm. waaw. parce que allo. parce que lan. c'est que dafa bi muy. kii est-ce que kii yaa la. yàlla wuyul wuyul. allo li waaw lumière waaw. dama ni xaw ma li ñeer xaw ma lëndëm. man yow lu tax nga ñëw te tàggoo ma laa wax. ne ko Bamba la fi indi. moom Bamba moom Bamba. xoolal salaamaaleykum allo sang bi. waa allo. bi muy génn laa ko naan tey nga tàggu kii yaa mu ne ma bon. yow léegi lu mu dugg mu ne ma non day enroulé de day enroulé de day enroulé wuyu ma. wax ka li nga wax Ndeye lépp ak li nga ko ñaanal. voilà waaw dèjà am na ku fi doon ñaanal léegi ku tudd Ndeye benn xale bu jigéen la. mais yaa jiite ñaan ñi de yow Bamba. yàlla bind kii yaa kañ la dalee nii. yàlla waaw bind Lat Zo yow xanaa yow danga may fontoo yow. yàlla yow. kii yaa bu Lat Zo nii. benn mais yow gel xàmmeetoo kii yaa. non kii yaa dalee tuuti. benn gel bu tudd Ndeye. ah. Ndeye bi mu ñëwee man dama ko ni daf ma ne ñaanal ma ne ko wax dëgg yàlla man xaw ma lu may ñaane. jànguma xaw ma. mu ne ma Lat daf ma neex trop. mais kii yaa ma si jaaxal. Lat moom fel sama gémmiñ. fel sama gémmiñ ne ko kan mooy kii yaa. ban laat. comprendre nga xaaral ma jox la moom dina la mën a expliquer. ban laat. moo ko jox ne wóorul kii. kii Fadel la. non man dama xamul ku fil sa gémmiñ. kii Fadel la. yàlla. yow Lat Zo yow danga may fontoo xanaa. non kii du kii yaa. mais moom la waaye yow it. waxal ko tey lañ la wax moom la waxal wax gi. allo waaw. waaw ma ne. ma ne yow émission bi buy jeex ma lay rey yow. buy jeex ngay. ma lay rey. ngeen émission bi. buy jeex ma lay rey. mais si émission bi dina jeex tey. waaw problème bi nag foofu la. vraiment amul destination de. après Ramadan la. voilà. yow yàkkamtuma la de toute façon yàkkamtuma la. mais man déjà man damay voyage. voilà. après Ramadan. yow dafa yàngoo damay dem kër Waly. sàcc buñ ko jàppee dañ koy dóor. fii loolu la nga xam dañ koy dóor pour beneen yoon mu xam. mais nag lenn mooy système bi. bu kenn du tudd turu kenn. nañ dóor rek. naka laay xàcc di dóor ba ci côté kii côté femme sàcc bi rek. Jibi Ndiaye ne ma Lat buñ dóor foofu. ma ne kon doom jow Jibi Ndiaye doomu sukkay mboobu Moodu Ndiaye. mooy tuddee sama tur. dëkk Kamb. Ama Ndiaye ngi nii. voilà. dëkk ba Tol Diaz. tuddoo turam ngay tudd sama tur. dëgg. Ameth ngi nii dëkk fii si presse fii ci ginnaaw. tuddoo turam. waaw. dañ koy tuddee sama tur. léegi Ameth Diop doomu Sophie Fall dëkk ba Kamb. tuddoo turam di tudd sama tur. dëgg la. wax ji doon benn. DJ. li ma ci gën a métti sàcc bi si gi yam ci man ne ma Lat dimbali leen ma. ma ko Lat a ngi ne le. kële. ne comprendre que vidéo bi. non ils sont trop forts macha allah. alors ànd. sàcc buñ ko jàppee dañ koy dóor. fii loolu la nga xam dañ koy dóor pour beneen yoon mu xam. mais nag lenn mooy système bi. bu kenn du tudd turu kenn. nañ dóor rek. naka laay xàcc di dóor ba ci côté kii côté femme sàcc bi rek. Jibi Ndiaye ne ma Lat buñ dóor foofu. ma ne kon doom jow Jibi Ndiaye doomu sukkay mboobu Moodu Ndiaye. mooy tuddee sama tur.
dëkk Kamb. Ama Ndiaye ngi nii. voilà. dëkk ba Tol Diaz. tuddoo turam ngay tudd sama tur. dëgg. am na ngi nii dëkk fii si presse fii ci ginnaaw. tuddoo turam. waaw. dañ koy tuddee sama tur. léegi am na Diop doomu Sophie Fall dëkk ba Kamb. tuddoo turam di tudd sama tur. dëgg la. wax ji doon benn. DJ. li ma ci gën a métti sàcc bi si bi yam ci man la laat. dimbali leen ma. ndax ko laata gi ne le. kële. ne comprendre que vidéo non ils sont trop forts machallah alors ànd yow doo def ndànk. lan la jigéen da ngay kon day ñëwal nii mu ñëw nii non mën a toog nii. wallaahi mën a day toog ñëw ba. day xoolal day. day wuy leen ma wax leen fan lay toog mu toog day gaañ yi day gaañ yi. maa koy ñaanal de. waaw mais maa ñaan kat. na kenn yow wax fan bàyyi lay nday toog doomu jàmbur la. jërëjëf Ndeye xoolal bisimilah. yàlla boo torox. nangu leen ñaan. baax na amagoo jëkkër de. nee na ba xam amagoo jëkkër nday du wax ay yi nga jaxasee ba tiital. waaw lan moo tax yow nga kii ñaanal la rek te kii ñaanalu la ñaan yi kii amul lum ñaan. lay doon déedéet nday ñaan yi ñaar lay doon ñëwal mu ñaanal kii amul lum ñaan. waaw bàyyi mu ñaanal ko Ndeye kii daa amee gaaf de. Ndeye mii day du ma ko ñaanalaat sax xoolal. Xaadim yow du ub. ñaanal nday aja nangu la ñaan. wa tawbatan. fi din yàlla. Ndeye de nee na mu ñëw. doom day puusal man ngaa def ni. Bamba kon Latzo tàggoon tàggatoo Latzo. ay ca Ndeye nekk ci man. yàlla ci man la pare. la bul mer waaye bul mer sama jàllaa bi moo di mu xottee ko. c'est là. mais moi au moins. moi au moins. jàllaa bi laa def ñëw taaw. man day gisee tànnul dafa ñëw rek jubal si man. kii di jàppale supporters yi ñu tëj ca waaye Maroc yére Sénégal mais xasaa nag yaa ay xasaa yaa yeewu. xoolal xasaa fi mu dugal. da koy téye comme ni mu la pare woon nag. man dinañ téye suñu doomu réew fële ma nekk fi di xaat. fu jigéen ne daraas ma ne ko kaay naan daraas. waaw déet man nekkuma ci réew mi pour loolu. wallaahi ndeysaan man tàggatoo Ndeye bu mag. ndeysaan daa war Xaadim ngir yàlla waaye Xaadim bu ma déranger waaye. waaw. njëkk a fecc taxut mu jéegéew. mais nag kaa wala kan. moo. yow waxoo woon ni Sénégal nga tal waaw mais nag ma xamal la liggéey. loo xam ne. boo nekkee cim réew. waaw ñu jàpp say doomi réew. waaw amaana tey lii gisuñu ko. waaw bu ne du ma ko naan ndax ñëwuñu fi. demal tax da nga war a naan leen. loolu mooy yóbbaale. moo tax nga jëlaale leen kon jël bi ngay jël nday du soo jël yow kase waaw damay jëlaale leen. si di leen ñaanal nag. si ndey ana loxo bi. tekk ko nday tekk ko teg ko man de Ndeye mii. man de Ndeye mii. yomb na de ah. jërëjëf xasaa. Ndeye voilà. am nañu jàpp wallaay ma. kii. bàyyi ma. Papa Mbaye. Ndeye amul lu ñu def. Papa bu dem nii Papa Mbaye di. waaw Ndeye loolu def nii yàq nga xaritoo de. xol bee jeex. de muy yéen. Ndeye ngay dem nii. yow Ndeye gi dem. Ndeye bu ko topp kii xol bee jeex ni karaw abaa. Ndeye kaay Ndeye.